waaw xam nga Sonko. ba déjà bette ne en quelque sorte si Ousmane Sonko même journaliste bu ñu koy posé boo gisee Sonko sànq ni question bi moom xaarul woon ni question bi dina ñëw si. waaw parce que loolu da ko yëkkatiwul xam nga ay waxu ci ay liberté yëkkatiwul Ousmane Sonko la ko yëkkati africains yi xam nañ ko sénégalais yi xam nañ ko te aussi ci yenn circonstances yi aussi on ne peut pas se permettre à un journaliste de poser des questions yoo xam dafay génn cadrement dafay génn le cadre bi nga xamante ni si la ñu nekk. c'est bien fait di ko répondre quoi à cette façon là maintenant nag par rapport ak liberté yi Ouzin wax nañ ci waxati ci xam nga on a cité le cas de Farba Ngom on a cité le cas de Abdou Nguer et cetera et cetera et cetera amul kenn kuñ ci jàpp te jaay doole tax ñu jàpp la amul. amul non amul ba ñii ñu interpellé tey amul kenn kuñ ci jàpp te jaay doole tax ñu jàpp boo bëggee nag mën nañ commencé ci ku la neex Farba Ngom senti fa ko épinglé Farba ak yeneen personnes yoo xamante ni dañoo impliqué wu ci ay transactions suspectes douteuses enquête yi nag mooy wéy ba léegi xam nga pour man Ahmed moom dafa wax di ma citer nommément mais je pense que et je vois que il n'a rien compris de la configuration de l'État gis nga état dafa am nu muy doxee ñun on n'est pas là pour dire que Sonko waxoon na lii lu mu war a wax da koy def wax ma ban président de la République bu fi jaar en commençant aussi par Macky Sall bi nga di défendre ku fi def lépp lu mu diggee woon. man je te précise Abdou Diouf mooy sama. non taxawal non je suis social je n'ai jamais voté pour Macky Sall. mais dama ne bu fekkee nag maa bëgg a wutal camp je te facilite. non c'est pas la peine de. non damaa dégg naan Macky Sall bi ngeen di défendre en commençant par. non je n'ai jamais défendu Macky Sall. Abdou Diouf est parti. non je n'ai jamais défendu Macky Sall non Macky est parti aussi. waaw non taxawal. vous défendez l'ancien régime. non Serigne man du ma. non laissez-moi. Ahmed amal élégance non da ngay am élégance nga déglu su ma paree nga jël. non moom socialiste la. waaw léegi donc attends. socialiste sànq daf ne ma Pastef kon waxoo dëgg sànq. est-ce que sànq dégg nga ko. lan laa wax dañu ma Pastef bi ngay défendre. il a dit. léegi nag j'ai dit ça ici. oui. Serigne après nga seetaan non dellul vidéo bi. il a dit tu l'as dit. est-ce que dégg da nga ne donte ñun nekkuñu fi pour défendre Ousmane Sonko. donte fa nga bokk. wax nga loolu Ahmed je vous ai bien écouté. léegi nag affaire yi pour man nekkul foofu xam nga le débat est tellement bas et élémentaire. quand on dit que yëre bii la waroon sol wala solu lii dàll yi lii la fi waxoon et cetera tout ça il faut relever le débat. moo tax ma ni il faut équilibrer dans certaines analyses quand même. boo waxee ni deful woon lii mais waxal li mu fi def. ban président dans l'histoire de notre pays moo fi def li mu diggee woon yëpp. ban président la ngeen wax ma ko bu dee Abdou Diouf mooy sa président wax ma Abdou Diouf ndax li mu fi diggee woon yëpp da koo def. ndax Macky Sall mi fi jógee tout récemment ndax li mu diggoon Sénégal yëpp da koo def. bañ na ko ba ñoom ñëpp pour wan la ni nga bañ ko ak nga nangu ko la réalité d'État existe. c'est pas pour rendre légitime les faits ou bien les dits de Ousmane Sonko. man en ce sens-là si cadre bi la personne de Sonko ne m'intéresse pas ce qui m'intéresse mooy la configuration de l'État. État dafa am lu muy doxee. État am lu muy mën a nangu ak lu ñu mënta nangu. c'est-à-dire boo ñëwee ne lii moo ko waxoon coûte que coûte daf ko war a def mais parce que yow xamoo État yow xamoo également lan mooy État. tu as vu waxoon na ko ca Farba Ngom ne woon na Farba bii mooy say élection yu mujj loolu ban valeur juridique la am te man dama ne la ñaawaluma kàddu googu man mu dem ci Lat Diop bu Géejawaay ne ko yow mii nangam ak nangam ñaawaluma loolu ku mu neex nag amal sa perception yow man gisuma si lu grave parce que Ousmane Sonko c'était un opposant politique très bien informé même xam lu bëree bëri luy wax ñu bëree nekk dans l'administration sénégalaise gëm li muy wax ak li muy def ñu bëri nekk dans l'administration sénégalaise menacé parce que tout simplement am na loo xam bu ñu ko gisee bu ñu ko waxee seen poste mun nañ leen dàq dafa xam lu bëri nag man mii tey am na yenn infraction yoo xamante ni bu ko nit defoon fii sama kanam ma ne ko yow mii de bu ñu la jàppee kaso nga jëm où est le problème dans ça. Farba Ngom y a rien de politique dans son dossier Abdou Nguer y a rien de politique dans son dossier et cetera les autres ñi ñu fi jàpp ñëpp justice la ñu amal affaire kon moo tax ma ni ci yenn circonstances yi il faut que ñu arrêter bañ a contextualiser c'est pas parce que ñun dañu ñëw pour rendre légitime ne Ousmane Sonko lii waxoon na ko démb waru ko defoo du ko def parce que et cetera indi fa ay arguments yu ñàkk fayda duñ ko wax
man les appels à candidature biñ ko waxee defuñu ko mais je les ai critiqués parce que jàppoon naa ni loolu lu ñu waroon a sàmmante la mais man damay accorder la bonne foi. d'accord d'accord mais est-ce que nag ci question boobu Sonko bu tontoo comme si que ñoom xamu leen aussi. c'est que cadre bi moo dul cadre bu ñu war a sax poser Ousmane Sonko ces genre de questions là mais lan moo tax ñu koy laaj loolu il n'est pas là pour ça bu ñu ko bëggee moom dañ ko woo ñu kalek moom wax ci les libertés publiques loolu wax na ci waxati ci. donc est-ce que dañ koy jàpp piège ou pas. léegi dafay nekk rencontre yu mel noonu. très souvent presse bi dañ leen di dafa am questionnaire. c'est-à-dire kii nga xamante ni moom moo gérer mbir mi. certainement dafay am ay lignes yi nga xam ne du bëgg ñu génn ko comme le cas président Bassirou Diomaye Faye. dañuy def entretien ak moom dañuy naan lii la ñuy waxtaan duñ ko génn. donc est-ce que jàppoon kon côté organisation bu foofu la wala piège la woon pour Ousmane Sonko. piège la journaliste piège bi mu ko tànn. léegi Ousmane Sonko bu tontu woon si loolu par exemple journaliste bi ne ko kan ak kan Ousmane Sonko dafa am temps nag foofu di toog di lëm ay nit bu boobaa ñoom ñu mel nii ñoom ñooy toogaat ci plateau yi. du mu ngi nii waxtu dul turu Abdou Nguer biir assemblée nationale nee na daf ko brosser te pourtant tey mi ngi naan Abdou Nguer lay waxal pour man li Ousmane Sonko def loolu booy li fulla ak fayda parce que loolu yëkkatiwu ko pour wax tam et puis du ay ressort am c'est pas de son ressort. quand même Ousmane Sonko yàgg na wax ci yoon. waaw mais bu ko waxee itam. Ousmane Sonko bu waxee ci. xam nga Sonko dafa taxaw assemblée nationale non dafa taxaw assemblée nationale. ñëpp nañ leen effacé waxu effacé. ñu pare si ñoom voilà. xam nga il faut que ñu cohérent aussi objectif. dama toog fii bi mu ko waxee assemblée nationale man la je ne suis pas du tout d'accord que muy prononcer ay mots effacés loolu c'est pas de son ressort mbirum justice la. loolu wax naa la ko fii en face nga dégg ko. bi mu ko waxee à l'assemblée nationale. même propos yooyu laa maintenir tey di wax ni am na loo xam ne c'est pas de son ressort bu ñuy jàpp nit ak bu ñuy bàyyi. même bu fekkee moom daf ko wax. waru ko wax du yoon du dëgg. parce que du ressort am du cëram. du compétence am. sànq maa ngi koy laaj léegi-léegi Ahmed benn question benn journaliste guinéen mu ngi koy laaj Ousmane Sonko si par rapport ak nekkinu Sénégalais yi fii nekkinu Guinéen yi fii ci Sénégal ba sax xaw a jël exemple Tahirou Sarr ak li muy prôné yooyu moo tax ma ne est-ce que finalement suñu der bi commencé nar a yàqu si suñu cousins yi guinéens yi. waaw foofu moom je suis parfaitement d'avis ak Ahmed li mu si analysé ànd naa si man mooy que ni aujourd'hui on est dans un village planétaire tey Afrique on parle de CEDEAO tu as vu bañ na ko ba sax ñun ñi ñëpp suñu ay carte mën nañu permettre ñu def des déplacements si biir réew yi nga xamante ni réewu CEDEAO yi la man pour am na discours yoo xamante ni dañ ko war a moytu tey boo demee Marine Le Pen mi ngi campagne ñëpp xam nañ discours yi mu yor mais jamais doo leen gis ñu stigmatiser benn xeet duñ ko def parce que li mu mën a jur en termes de conséquences moo garaaw parce que ni nga ko mën a waxee fii noonu lañ ko mën a defee say doom sa réew ya ñu nekk li ma d'accord naa nag si benn forme de politique bu Tahirou Sarr moo di ni tey ay carte de séjour effectivement war nañ dox jëm ci loolu parce que boo demee Mauritanie gii ak Turquie y a des Sénégalais yoo xamante ne tey ñu ngi leen di teg ay jafe-jafe parce que tout simplement seen ay carte de séjour dafa jeex kon nag réciprocité boobu pour man Sénégal war na ko transformer en une réalité loolu moom c'est une politique boo xamante ni man gëm naa ko mais stigmatisation bi loolu ànduma si waaw di jël benn xeet naan guinéens yi et cetera tout ça voilà stigmatisation boobu il faut qu'on arrête ça. voilà ñu jëm ci li nga xamante ni mooy coowal wàllu ONU Seydi Gassama mu dafa def benn poste bu yaatu di wax ni Union européenne ak. ñëw ci ONU jarul nga may waaxu de.